maa ngi tudd Yacine Diop nekk actrice comédienne Kaddu Yaraax. waaw ndax loolu dafa am solo ci jigéen mooy nga def théâtre di sensibiliser di xam yu dalay xamal lu bari tamit ci àdduna booy def théâtre nekk jigéen dalay xamal lu bari xam fooy teg sa tànk xam fooy jaar ndax day découverte lay doon ci yow jigéen bu nekk di def théâtre waaw. waaw bari na trop surtout bi ñuy joué le retour de Yacine daf maa marqué parce que jigéen lañu defoon bu demoon tukki ñibbi ne day ñibbisi waat ngir jàppale yaayam ndax xam na ni Europe neexul léegi yaayam ne ko doo ñibbisi comme moom ni mu nekkee jigéen mu sonn foofu bay bëgg a dee parce que loolu dafa am ay jigéen ñi nga xam ne loolu la ñuy dund ñu ngi foofu liggéeyuñ bëgg nañu ñëw seen kër yi mais seen parents yi ñoo ne balaa ngeen di ñibbisi di ñu tabaxal kër wala nga yóbbu ñu màkk wala nga fay li nga xamante ne bor yi moom lañ fi amee woon. am na nga xam ne loolu la ñuy dund bëgg nañoo ñibbisi mais mënuñoo ñëw ndax pression bi leen seen famille di teg. bu am jàmm am tranquillité am lépp ndax violence bu amul lekk dund bi day neex sans violence mooy dund bu neex bu ànd ak jàmm. bon dama leen di wax ñu gën a góorgóorlu gën a liggéey ndax jigéen moom day liggéey du góor kese mais jigéen dafa war a góorgóorlu liggéey ngir mu amal li nga xamante ne moom lay moomal boppam.